أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله ورضي الله عن صاحب فائدته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا همة الشيخ واحضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر المرد يا شيخي ومرشدنا فامدد إلينا بإمداد في ذا الحين وبعد mbokk yi teewlu faydu bi TV ñi ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam di koy ndokkeel ci weeru màgg bi nga xam ne ñi ngi ci dugg muy weeru koor di weer wu barkeel di weer woo xam ne ay njariñam laa tond wala tuxsa kenn mënu ko compter kenn mënu ko natt muy weer woo xam ne nag kenn ku nekk war nga ci profito ci ngëneel yi ndax ngëneel yi nga xam ne am na ko nga góorgóorlu ba niñ ci war a jariñoo yow nga fexe cee jariñu yow nga xam ne yaa jullit bi teewlu loolu nag dañ koy baaxee abonné yi nga xam ne ñooy teewlu Fayda bi TV ci saasu weeru koor ñëwee ba nga xam ne jullit bi nga xam ne am na ngëneel yoo xam ne amaana réeré woon na ko wala déggut ko woon ñi fexe ba suñ kemtalaay kàttan ñi yeggale ko ci moom càggante yi nga xam ne nit mën na koo def ci weeru koor tamit ñi moytuloo ko nit ñi comme addina nasiha diine laayante biir la ci buntub laay wante biir rek lañuy waxee di jaajëfal abonné yëpp di ñaan yàlla defal leen tawfiq ak taysir ma dal seen càkkuteef yëpp te yàlla nangu seen koor ci barkent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni bu ñu waree wax ci weeru koor tey ñaar la ñuy jël mooy ngëneelu weeru koor ak naka la jullit bi mën a jëriñoo ci weeru koor muy fadlu shahri ramadan wa kayfiyatul istifadati min shahri ramadan kon ñaar yooyu lañuy joxe mooy fadlu shahri ramadan wa kayfiyatul istifada min shahri ramadan mooy ngëneelu weeru koor ak naka la jullit bi mën a def ba weeru kooram du nekk loo xam ne perte na parce que bokk na ci yi nga xam ne yenent bi boole woon na ko ci yi nga xam ne ñëw ba dem te defoo ci loolu dugal aljana boole woon na la ci ñu perte yàlla nañ ci yàlla musal mu mel ni bi ñuy wax dañ naan shahru ramadan wa shahrun mubarakun yaxmilu makanatan azimatan fi qulubil muslimina fa huwa shahru rahmati wal maghfirati wal afqi min annaari wa shahru tawbati wa taqarrubi ila llahi subhanahu wa taala weer la woo xam ne weer wu barkeel la loolu ku ne xam na ko wala ku ko xamul dégg nga ko mi ngi yenu nag wala mi ngi occupé place bu rëy ci xolu jullit ñi rawatina jullit ñi nga xam ne xam nañ lañ mën a amee ci weeru koor gannaaw buñ defee la ca war weeru yërmande la ak njéggal ak ngorewu ci safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu ne awwaluhu rahma wa wasatu maghfira wa axiru atqun min annar kon njëlbeen gi muy fukki njëkk yi yërmande la yàlla may ñu yërmande loolu ñaareel bi fukki yi ci digg bi njéggal la yàlla defal ñu ko yu mujj yi goreel la ci safara mu mel ni yërmande ak njéggal ak gorewu ci safara nekk na ñetti mbir yoo xam ne neexuñoo tàqale parce que yàlla bu la yërëmee yàlla na ko yàlla yërëm ñi ngay dégg te yàlla ñu yàlla yërëm lu yàlla yërëmee jéggal la te bu lay jéggalee doo dem safara dégg nga wax bi kon yow yëpp rek bu ci ñëw rek ray ci sa bopp kon jéem a tuub jéem ci yàlla ci yi nga doon def ci yi nga xam ne safaan la nga xam ko waaye yi nga xam ne tamit safaan la te xamoo ko parce que problème bi mooy seytaane fi mu lay jékkoo dëgg mooy fi nga defee li nga xam ne du lu baax wala du lu la yàlla digal wala lu la yàlla tere la waaye mu rafetal la ko ci say bët
la Busayri waxoon kam xasanat lazatan lil mar'i qatilatan min xaysu lam yadri anna summa fi dasami kon bëri na lum la rafetalee loo xam ne ñaawteef booy def la fekk loolu yëpp ay naxe la ñi ñëw nag ci pàcc bu njëkk bi waxoon nañ ne mooy fadlu shahri ramadan muñ para door a dem ci kayfiyatul istifaada min shahri ramadan ngeneelu weeru koor bu ci njëkk nga xam ne mën nañ ko tudd mooy nuzulul qur'ani wàccak alquran nga xam ne mooy gën ci wax moo tax kenn du werante naan julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jàng alquran dan moo gën alquran mooy waxi yàlla wax du ko féetee kaw mukk moom moo féetee kaw wax yépp te ci weeru koor la wàcc shahr ramadan alladhi unzila fihi alquran kon loolu la yàlla wax muy bokk ci ngëneel yu njëkk alquran nga xam ne léppang ci fajang ci boo ko jàng te di ko settantal xam li muy wax dana la jubal dana la sellal dina la moytuloo loo wërta def waaye dina la def loo doon caaxaane te mu baax ci yow shahru ramadan huwa shahru alladi unzila fihi alquranul karim hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan kon mooy weer wi nga xam ne ci lañ wàcce alquran pour jubal nit ñi dégg nga ak leeral jëm ci yoonu njub di tàqale dëgg ak fen beneen gëneel laylatul qadri weeru koor ci la laylatul qadri nekk laylatul qadri comme nañ ko waxee inna anzalnahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrum min alfi shahrin yàlla wax moo gën junney weer kon guddi gu nekk ci weeru koor ak yow ba bëggee dàq laylatul qadri def ca definu ku nekk ci laylatul qadri kon fihi laylatul qadri wa hiya laylatun xayrun min alfi shahrin tanazzalu fiha al malaikatu war ruuxu bi izni rabbihim min kulli amrin ca alquran la kon ñaareelu ngëneel baa ngi noonu ñetteelu ngëneel bi maghfiratu zunub yàlla day jéggeele bàkkaar yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi boo wooree weeru koor waaye boo ko wooree nag kan moo woor weeru koor loolu laaj na taxaw naka la ñuy wooree laaj na taxaw imaanan waxti saaban ci ngëm gu mat sëkk loolu laaj na taxaw naka ngay wooree pour ñu jégal la say bàkkaar bëri na ko julli te jullim nga amu ca dara bëri na ko woor te wooram nga amu ci lu dul xiif ak mar yàlla nañ yàlla musal ci loolu weeru koor nekk beneen ngëneel tuftaxu abwaabul jannati wa tuxlaqu abwaabu naari dañuy ubbi bunti aljana yi tëj bunti safara fi ramadan tuftaxu abwaabul janna wa tuxlaqu abwaabu naar wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wala tasid shayatin doolu dañ koy booleeg tënk nag seytaane ba du mën a yëngu seytaane nga xam ne moo lay yàqal ñu tënkal la ko kon weeru koor bëri na lu ci nit def ci ñaawteef sa bànneexu bakkan rek nga ko def waaye seytaane moom tënkal nañ la ko ci weeru koor bi dégg nga wax be shahru du'aa'il mustajab weer la boo xam ne ñaan ko ci ñaan yàlla nangu ko yàlla lu di leew ñaanu jaamam rawatina ci weeru koor ramadanu shahru du'aa'i fa fihi yustajabu du'a wa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wa yataqarrabu al-abdu ila rabbihi bi du'aa'i wa zikri mooy weer la boo xam ne jaam bi daf ci jege yàlla ci ñaan ak ci zikar kon loo zikar xeeb ko doo xam nañ ne nag zikar déglu ko zikar jàng alquran cala wala mooy zikar gi gën a mag dégg nga yàlla boo ko bëggee tudd jàngal alquran doonte laa ilaaha illallaah cala leneen cala dégg nga shahru sadaqati wal ihsaan weer la boo xam ne nit ki daf ci wara saraxe wala bu bëggee lu baax am lum saraxe dana ci def lu rafet moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy nettali ne moo gën a tabe ci nit ñi waaye tabam bala nga ko doon xam dëgg wala Yonent bi weeru koor mooy weer bi nga xam ne ci la daan tabam di gën a fës dégg nga ko ramadaanu shahrul juudi wal karami wa fihi yustahabu lil muslimi an yaksura min as-sadaqati wal ihsani ila al fuqara'i wal muhtajina weer la boo xam ne kon dañuy sopp ci jullit mu bëri ci ay sarax dimbale way ñàkk yi ak ñi nga xam ne dañ ko aajo shahru tarawih weeru naafila la shahru ramadan huwa shahrul qiyaami haythu yusalli al muslimuna salaatu tarawih wa hiya salaatu qiyaami al-layli allati tuqaamu fi al masajidi ba'da salaati al isha
kon weer la boo xam ne jullit ñi ànd gi ñuy ànd di naafila ci jàkka yi bokk jubli xibla di kabaarandoo ñi ki di jàng alquran ju neex ñëpp ne tekk di koy déglu muy dugg seeni xol yàlla di gëndale seeni xol ñoom jullit ñi loolu ñi koy def ci jàkka yi gannaaw julli gee muy wane ne jullit ñi ñoo bokk bëgg-bëgg jullit daal julli tey mbokkam loolu sax dafay feeñaale ci naafile yi nga xam ne dañ koy def mbokk mooy lu ngeen bokk diine ji ñun ñoo ko bokk baati seede yi ñun ñoo ko bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñoo ko bokk dégg nga wax bi shahrul umrati weer la woo xam ne nit ki su amee lu ko matee war na mën a bay dem Makka umra ji gis nga ko al umratu fi ramadan ta'dilu hajjatan ma'a nabi sallallahu alayhi wa sallam umra ci ramadan daal dafay yemook nga ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj yàlla ñu ko yàlla may loolu bokk na ci ngëneel yi nga xam ne waxoon nañ ne nañ ko souligner ci li nga xam ne mooy weeru koor kon loolu mooy ngëneel yi nga xam ne tudd nañ ko gannaaw loolu nag ñi ñëw ci naka lay nit ki jëriñoo ci weeru koor ngëneel yaa ngi fi waaye lii baax na yére bi baax na te jëndoo ko wala nga jënd ko te soloo ko est-ce que dina la amal njariñ lekk gi baax na wala garab gi baax na nga feebar te mu nekk sa wet jëloo ko jëfandikoo ko pour wér est-ce que dina la jariñ est-ce que kon naka lay jullit bi di jëriñoo ci weeru koor asiyaam wal xiyaam dana woor ak dëgg-dëggal waxuñ woronto alxirsu ala siyaami nahaari wa qiyaami leyli wa tarawixi fil masajidi bokk na bi ci njëkk mooy weer koor ak dëgg-dëggal nag doo lekk doo naan dégg nga de doo sëyi waaye tamit nga war ci sa làmmiñ war ci sa tànk war ci say bët war ci mboole mi nga xam ne mooy say cër léegi nag gannaaw boo wooree bëccëg gi guddi gi nga naafila taxaw guddi ci jàkka yi su fekkee ne moo benn ngànt xiraatul quran jàng alquran li nga daan jàng alquran bu fekkee nit ñi yéem nañ la ci jàng alquran bu weeru koor ñëwee melal ni mosoo koo jàng wala xeebal lang ci doon def li nga doon def boo ko munta sixtuple maanaam li nga doon def defal fukkam soo ko mënul defal juróom-ñeentam maanaam li nga doon def ko fukkam boo ko mënul juróom-ñeent boo ko mënul nangam maanaam loo jàng ci alquran xeeb ko rek te yàlla di lay yéegee ci maqaama yi gis nga ko moo tax mu ne la taxliisu waxti li qiraatil quran taxsiisu waxtin li qiraatil quran al karim wa tadabburi maanihi nga jagleel waxtu woo xam ne saa su jotee nga bala ngay def dem jànge alquran tey settantal maanaa yi bu fekkee xam nga ko léegi nag am na sew-sew bu fa nekk bu fekkee ne yow déggoo arab xamoo li alquran di wax waaye yaa ngi koy jàng kon amul fullaay ñi firi alquran soo mënee nga di leeni déglu addu'a wa zikr nga bari ci ñaan dégg nga wax be xam nga dañ ne la ramadan xaj boo ci umra day mel ni aj ngaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne la qiyaamul layli bokk na ci ay ngëneelam boo bëggee jot ci ngëneeli taxawalal guddi del naafila di zikkar bokk na ci ngëneelam kon yow del zikkar di ñaan sadaqatu wal ihsaan buñ ne la saraxe bokk na ci ngëneelam def lu rafet kon ixraaju sadaqaati wa tasadduqi ala al fuqaraai wal muhtaajina wal ihsaani ila nnaas loolu def ko at-tawbatu wal istighfar al-iksaaru min at-tawbati wal istighfar wa nadamu ala az-zunubi wal ma'aasi weeru koor daf lay dimbale nga mën a baril tuub tey jéggalu te réccu nga xam ne passé na ci mooy yàlla yoo xam ne def nga ko waaye attention am na ñuy indi exemple boo xam ne bu pertinent la ci weeru koor maanaam yow boo lekkul naanoo ba pare nga gis ne am na ñoo xam ne ci lu dul weeru koor ñoom amuñ luñ lekk amuñ luñ naan loolu dina la dimbale ba nga xam ne yow da nga gën a am yërmande parce que boo xëyee ba ngoon lekkoo xëy ba ngoon naanoo am ñoo xam ne luñ lekk dañoo tàllal loxo ñaan ko loolu bokk na ci da nga xam ne dana la delloosi dégg nga mu andi at-tawbatu wal istighfar
indiwaat silatu ruhum jokk mbokk silatu ruhum wa ziyaarati ahli wal aqaaribi wa tafaqada ahwaalahum silatu ruhum da ngay jokk mbokk di ziyaare mbokk yi ak jege ñaale yi di xool seeni mbir ci lañ nekk dégg nga wax bi tajannabul maasi moytu yi nga moytu yi nga xam ne yàlla daf koo tere kanaa ku xiif markay am nga loola day tajannabul maasi wa zunub libtiraat an kulli ma yuxdibullah taala lépp luy merloo yàlla rek yow nga jéem ko sori al i'tikaaf xam nañ ko tëju ci jàkk yi doonte lu jëfe la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def parce que i'tikaaf kese doy na leçon al i'tikaaf fil masaajidi fil ashril awaaxiri min ramadan li tafarruqi lil ibaadati wa taqarrubi ilallahi taala dégg nga ko maanaam bu fukk ju mujj ji ñëwee nga des ci jàkk yi nag bañ a dem ci kër yi maanaam def genre loolu jagleel sa bopp yàlla kese subhanahu wa taala kon loolu bokk na ci nit ñi jariñoo ci weeru koor buñ ko den gàttal dañ naan la shahru ramadan fursatun azimatun li taxyiri wa tawbati wa taqarrubi ila llahi taala fal nastaghil hadhihi al fursa al azima likay nafuza bi radallahi wa jannatihi weeru koor daal occasion da bu ngand bu màgg pour soppeeku bu fekkee na nga mel baaxut ak tuub ak jéem a jege yàlla borom bi subhanahu wa taala ñu ne nañ soxlawoo occasion bu màgg bi pour ñi taxe pour tamit ñi am gërmaanal yàlla subhanahu wa taala ba ëllëg mu dugal ñi li nga xam ne fa nga xam ne ñun ñëpp moo ñi tere nelaw parce que comme daf ñoo bindi pour ñi jaamu ko te jaamu gi fay gi mooy mu dugal ñi aljana yal nañu fa yàlla dugal ba beneen yoon ci beneen numéro ci yóbbalu koor gi ngeen koy am bés bu jot durant 30 jours ramadan yépp ak ay asatiza muxtalifin ay ustaas yu wuute xëy na suba keneen dina ñëw wala ginnaaw suba keneen dina ñëw wala beneen bés keneen dina ñëw def ak yéen waxtaan woo xam ne yóbbalu koor gi lay doon waaye ngeen koy amee ci biir Fayda TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu